dol leen jàmm ci Fàttali TV seen bi nga xam ne moo leen di fàttali seen diine yow mi nga xam ne dañuy doog a dab ñu ngi lay ñaan nga abonné te boo paree bës cloche bi ngir di mën a jot suñu ay notification ci bépp vidéo bu ñu dugal bul fàttee aimer partager wala sax commenter ngir jëmmi diine ji ak Fàttali TV seen biy dab seen bànneex. auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin awnaka yaa muhiinu wa bika nastainu alhamdulillahi wahda wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya bahda. mbokki internet Fàttali Sunu Diine TV ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ndokkeel te di leen ziyaara. tey nag ñu ànd ak seen émission yi ñu daan ànd ak yéen ci daxwatul xaq fi sunnati xayral xalqi. tey nag mu mel ni dañoo ànd ci beneen façon ci fas yéene def sunu jataay bii di jataayu xasida yi. jataayu xasida yi nag ñu taamu nag di ci dalal jànkati xasaay di jàmbaar yooyu nga xam ne ñoo nekk ci liggéeyal ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba. tey nag ñu dalal benn ndaanaan ci ñoom muy Cheikh Sidy Gueye. Cheikh Sidy Gueye di jànkatu xasaayit ñu war a waxtaan ak moom ci façon njàngin yi waaye xam kan mooy Cheikh Sidy Gueye waaye xam moom kat fan la doore lii di njàngum xasaayit. Allah fii ko Cheikh Sidy Gueye ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci bayti xasida yi am solo yooyu nga yëkkati nga xam ne xasida ak tawhid la xasida goo xam ne wàkkilu ci sa borom bàyyi ko sa bopp ci lay wax. ñu bëggoon a xam nag kan mooy Cheikh Sidy Gueye. Cheikh Sidy Gueye fan la doore am njàngam incha allah rabbi ci kàddu yu njëkk yi. waaw ñoo ngi nuyu bu baax mbokki jullit yëpp di nuyu mbokki taalibe yi di jiital ci nuyu bu sëriñ Muntaxa Basiru mi nga xam ne moo fi toog jotaay ak sëriñ Touba di ko ñaanal bu baax suñu borom yàggal ko suñu kanam barke Cheikhul Khadim. waaye baax di la nuyu yow it sëriñ Sidy Diagne mi nga xam ni yaa ñu dalal ci émission bi muy Fàttali Sunu Diine di site boo xam ni wax dëgg yàlla ñu bëri nga koy bàyyi xel. loolu nga wax nag dinañ ci ñëw muy sëriñ Sidy ak fu mu dooreem njàng mi nag mën nañ daanaka dañoo xàmmee rek nekk ci waaw mën nañ dañoo xàmmee rek nekk ci rawatina nag bañ jugee ci daara ji waaw ci lañ door njàng boobu ba léegi waaw. sëriñ Sidy fu mu jàngee alquran. waaw alquran nag ñu ngi ko jàng ci suñ sëriñ muy sëñ Fallou Mbacke moom sëñ Modou moom ci Abdou Khadar Mbacke ci Touba Baxdaad nga xam dañoo féetu woon ak moom xam def nañ fa lu jege juróom-benn ci moom muñ doon jàngal dañu tërbiya waaw. mu mel ni kon sëñ Sidy ñu bëgg a xam air yi nga xam ne sëñ Sidy mi ngi koy jàng ci kan la ko jëlee ak kan la moo ko tax bëgg am jàng ba tax mu koy topp ba waral muy dem ci yenn programme yi di yëkkati. waaw njàng mi moom wax dëgg yàlla bañ dooree ba fii ñuy wax ak yow kenn rek lañ ci teg bët muy Serigne Khadim Gueye. waaw am njàngam ci la ñuy dox ay eeram it ci la ñuy mani waaw bañ jógee ba léegi daal moom lañ siifur. waaw ñi ngi bàyyi xel ñëpp nag waaye moom la yàlla dogal ñu koy siifur ngir di ko roy waaw. kon daal bu ñu bëggee dégg sëñ Sidy day wax ne am njàngam moom ñu ngi jàngee ci kanam kilifa waaye bi mu roy am njàngam mi ngi ko tàmbale ci Serigne Khadim Gueye. te gis nañ ne sënees bu bëree bëri boo xoolee tey buñ ne am njàng dañ naan Serigne Khadim Gueye ndax Pastef bi mu ciy def ak pas-pas bi ak bëgg ak jox yitte gi mu ko jox yitte. waaye ñu bëggoon a xam Cheikh Sidy ndax pas-pas boobu Khadim Gueye jox njàng mi ak yitte ji mu ko def ñi nga xam ne ñoo ngi koy roy te koy dund dëgg-dëgg est-ce que ñi ngi koy def. ah du ma ni ñëpp a ngi koy def de waaye xam man daal sama bopp mën naa koo seede. waaw ndax it Khadim Gueye li may faral di wax rek ñun royuñ ko ci njàng rek ndax Khadim day exemple boo xam ni daal ci yoonu murit rawatina ci jànkati xasida yi ndax moom wane na ni jànkat war a mel ndax doo ko gis ci yenn bërëb bi doo ko gis ba xeeb ko du ñëw ci baas ba nga ne accam yooyu yëpp na ñu ngi koy roy ci moom muy personnalité bi ak it bëgg li muy def gëm ko te it mën naa ne fu mu àgg moo ko fa àggale kon nañu dañ koy roy ci lépp wax dëgg yàlla. waaw ba tey maanaam gis naa ne yi ngeen koy roy ci lépp waaye sëñ Khadim dafa bari ak mokkal waaye damaa gis ne jànkat yu ndaw yu bari tey boo xoolee ak mokkal daf leen a manqué ba tax nga gis ci nit mokkal ak xasida ak lëmm sax rawatina ci gudd yi day jafe lool
tam ma gis sëñ Xaadim Gueye daanaka dangay xool muy mokkal yenn xasida yu bari ba tey may xool ne tout le temps da ngay gis ne ñoom dañuy xool la gën a neex ci xasida ga ñu yëkkati ko rek di ko wayantoo est-ce que sëñ Xaadim Gueye noonu lay jànge man de wax dëgg yàlla ndax li may faral di wax rek nekkul ni li ñuy jàng ci baas loolu mooy suñu jàng wala liñ fesal rek ndax ab jàngkat moom war nañ saxoo di durus fu mu toll dëgg la nag njàng mu gàtt meeg xasida yu gàtt li koy waral mooy di nga dem ci programme boo xam ne lam laaj du xasida gu gudd waaw xasida gu gàtt rek nga fa mën a jàng yoo xam ne nga ko bokk ak say morom mënoo jël xasida raaya wala xaataaba yu mel noonu di ko jàng du ko laaj daal maanaam waaye nag du tee di nga taxaw moom di nga ko durus foo toll waaw loolu ma ko waral waaw foofu la ñuy duggee ci mbirum programme yi nga wax ndax gis nañ ne léegi jànkati xasida yi bari na lool ñaare programme boo dem rek da ngay gis jànkati xasida yi ñu woo ak ñu woowut ñëpp ñëw teewandoo ci baas bi kenn ku nekk bëgg a jàng te kenn ku nekk buy jàng gis naa ci ay jàngat yoo xam ne dafay mel ni ki téye micro bi di jàng sax du bëgg a gaaw a bàyyi pour jox keneen ki jàng mu mel ni loolu sew-sew la boo xam ne damaa xamul mal organisation la wala bëgg kenn ku ne bëgg a wane sa bopp ci la bokk wala déet waaw loolu nag man ni ma ko mën a gisee moom ñàkk personnalité dong la ndax ñàkk personnalité paasewul dem ci jàng yuñ la woogul waaw ndax it li may faral di wax rek nit ki doonte benn programme nga am it na nga ko fonk waaw ndax it dañuy xasida ndëndal buur la kenn du ko tëggal baadoo la loolu li muy signifié mooy desu ko jàngal ko bëggul waaw ndax it li ci nekk lépp kenn mënu koo wax sax waaye ñàkk ful la paasewul nga dem ci programme buñ la woogul di fa xat-xatloo waaw loolu nag moo koy waral dem ci jàng yuñ la waxul bëgg a siif ak wala di bindoog yooyu moom ñàkk personnalité doo nga laa ko mën a gisee sëñ waaw kon daal mu mel ni ñàkk personnalité bokkul ci nga dem ci programme jàmbur waaw te woowuñ la ci wallaay rawatina nga dem ñu jox la nga ci xaabaabal loo xam ne borom programme bi du ko neex waaw ba tey gis nañ ne ci jeunesse bi nga xam ne ñooy jàng xasaayid yi da ngay gis melokaan woo xam ne mi ngi ci seen jëmm yi boo xoolee da ngay gis ne mag ñi doon jàng xasida yi wala ku mel ni Sëñ Xaadim Gueye sax mi ngeen di roy exemple laay wax ne boo xoolee jëmmam sax doo ko ci jàngat mooy lan da ngay gis koo xam ne day jàng xasida mais daanaka boo xoolee jàng mi jàng xasida tax na moom seex na lool maanaam aj boppam foo xam ne maanaam fu barab bu mu dem te joxuñ ko wàccuwaay bu fu jógee day mer ñaareelu question bi mooy mel na melokaan woo xam ne ci jëmmam tey damaa xamul yooyu xew phénomène yooyu xew xam ma day tax nit ki am yàlla xam ma day tax nit ki jege boromam mooy jànkat xasida boo xam ne day dégradé boppam wala mu diw aw yaramam ba mu xees pecc ba pare bëgg koo dund lu yàlla araamal nga bëgg koo boole lu yàlla daganal ma lay laaj jàngat boobu moom lan moo ci sa xalaat waaw loolu de li ma ci mën a wax mooy comme bu njëkk bi moo ñi nga xam ne dañuy ñoddi ak seex boobu it maanaam xam nga jànkatub xasida sax moom kenn waru koo jàng di doye di te it day am loo xam ne day duru ak seex te du seex ndax xasida moom comme nit sa dënn faaw nga am nooy doxe ndax xasida fekkee mënut a defar nit ba mel ne seex kon day mel ne xasida am na lu manqué ci moom waaw ndax jànkatub xasida dëgg boo ne ko jàkk moom war nga xam ne kii jànkatub xasida la war a nga jaawale ko sant Mbàkke loolu nag xasida moo koy def ci nit ni waaye nag doolu ni nit ki moo ko war a sàkku waaw beneen bi ci des mooy comme jànkat yi nga xam ne nee nga dañuy soppi seen jëmm ak di wattu ay dégradé loolu moom njàng dafa bëri ñoo xam ne dafa am lu leen ci dugal waaw njàng daal ñoom dafa am lu leen ci dugal maanaam ñii ab taar moo leen ci dugal ñii soloog summiku ñii nag topp nañ mumbaay bi ak riir mi xam nga ku ci ne rek li leen ci dugal bokkul am na ñoo xam tey ji bi mën nañoo solo ba ni sugg boo leen joxoon micro duñ xam luñ ci wax boo leen ko joxee da ngay bëgg ñu gaaw a ñaan lool ndax mënuñoo jàng waaye tey ji fu ñu la rombee nga ne waa jàng kon yi ci nekk dafa bari waaw jàngat bi ma am ci li nga wax mooy ñi nga xam ne ñi ngi solo ba ne sugg xam nga ak ceex kenn du ko xëcc wallaay mbir da ngay bàyyi ba mu jot ci yow mu ñëw ci yow te damay wax ne yëkkati bi yàlla moo gën boobu nit wallaay saa yoo la nit joxee wàccuwaay rek ngir jëmmam bis mën naa ñëw mu xëy ko dindi wallaahi xam nga boo gisee ku mel ni Sëñ Xaadim Gueye boo xoolee da ngay xam ne moom wóotawutuk ceex ndax ak woyefam tax na maanaam tey dafa mel ni ab cër la ko ci yàlla defal boo xam ne moo tax ngeen bëgg ko di ko topp est-ce que yoon woowu mu jaar
est-ce que jotul ñi nga xam ne ñooy sënës bi di bëgg xasida yi di ko roy est-ce que jotul ñu jaar ci yoon woowu waaw mooy li ma wax léegi rek ndax fi mu toll nii ba ci njàngin mi sax da ciy feeñ ndax ki nga xam ne am njàng moo ko soxal mu am fu mu teg bëtam dina am nu mu doxee du bokk ki nga xam ne daal lu mu ciy wut waaw ki nga xam ne da ci wutub xaalis wala mu ciy wut nit ñi du bokk ki nga xam ne daa am fu mu teg bëtam ndax Xaadim Ngay lii ko ci dikkal nii boo tourné ay 2004 wala 2005 booba xëy na yii ko dikkal yi yëpp dikkalu ko ci waaw mën naa ni nga ko gisee nii boo tourné woon 2004 2005 du bokk Xaadim Ngay ma woon kon yeex na koo dikkal lool te yàgg naa jàng ndawam gépp ci njàng la ko def kon yi ci nit ñi sàkku dafa bokk te nga xam ne mi ngi ci biir xasida yi te it am na loo xam ne nit ñi dañ koy jaawale ak barke chaque jour man ma koy leeral muy xasi maanaam oto yeeg kër yeeg yooyu yëpp du barke xasida jàngkat bu ci am oto ni am naa barke wala li ma xasida yi defal moonte oto yi ki ko defar du jullit te ñoo la ko ëppale te duñ jàng xasida xam nga man lan laa def muy barke xasida mooy fekk nit ñëwul wax lay aajoom nga dogal ko ci xasida yi mu gis ko man jàpp naan amoo ko barke leneen la ci des nag boo faatoo nga koy gis waaye yii man def ma ko barke jërëjëf loolu day mel ni am na sunu benn baay buy jàng xasida te dëkk njaareem te tey jàng fulku bi Sëñ Muntaxa Gey wax na lu mel noonu benn bis nee na nit ki mën naa jàng xasida ba am xabool wallaay am baatin am ijaaba lu mu ñaan yàlla mu am wallaay te du am paas bu ko yóbbu kaas ba lu wér la de xam nga kon wax jooju day mel ni dikkaat na ma lay laaj question bi nga xam ne moom laay laaj mooy yan jafe-jafe ngeen ni jàngonteel ci biir njàng bi ah njàng mi de moom wax dëgg yàlla bëri na jafe-jafe ndax jafe-jafe yi paasewul nga doon ndaw di dundum njàng rawatina koo xam ni sax kër gi nga nekk comprendre nuñ la ndax am njàng dafa bëri yu ci ne ndax sànq wax nga ko rek muy comme ñi nga xam dañuy gis ni da ngay ñoddi seextu ñoddi woo ko fi doon am na ci jàngkat yoo xam ne buñ guddee woon a ñëw seen kër duñ reer buñ naaje woon a ñëw duñ añ te li koy waral lépp mooy boo ci doog a dugg say waajur say mag ñi nga dëkkal maanaam première bi dañu jàpp da nga taxawaalu te ji jàngkat yi fi amul cër ñëpp koo ci tàllal micro dana la wax ak ndooram dégg na ci lu mel noonu nangu te liggéey day taxawaalu du tekki nangam te yooyu yëpp ay gàllankoor ma laaj la question foofu mooy maanaam est-ce que du kon ñi ngay wax noonu dañoo jël rek parce que bari na léegi ñoo xam ne dañuy jàng xasida ñu bari daanaka nu ngootu ñoo liggéey dañoo yem ci njàng mi kese rek xam nga fekkente da ngaa yem ci njàng mi boo réew koog liggéey aajo sa aajo ji nga yor sa bopp daanaka li nga yor li ngay jëlee ci bâche yi ak li ngay am yéere nga ciy jënd ak def say fere bopp sabu sa waajur toog di la xaar nga war a def ci kër gi amoo loo ci def di guddee ñëw duñ la may añ duñ la may reer defoo dara ci kër gi war a dimbale say waajur topp njàngam kese est-ce que du loolu moo tax boo di ko mel noonu di am loolu da ci suyee ndax it comme nga doonu jàngkat ndax man mii di wax damay liggéey Touba la dëkk waaye damay liggéey damay génn dem Dakar fu ne naa fa dem ba Gàmbi ngir liggéey est-ce que loolu yaa ngi koy dund sa kër yow maa ngi koy dund ndax fii may wax ak yow ni dama leeral tuuti ni la am jàng day toll foo xam ni mën nga koy boolee ak sa métier mais day toll foo xam ni doo ko mën a boole ndax benn bis bi nga xëyee dem jàng doo ko liggéey boo ñibbisee doo ko liggéey ñaari bis la di nga ko tëdd bu fekkee ne daa fekkoon nga yor liggéeyub jàmbur koo xam ci yow la basé wu boo ko defee tey ginnaaw suba nga def ko bu yàggee ngeen am jafe-jafe ak lu mu la rus di ngeen am jafe-jafe kon daal day mel ni njàng mi am na ay jafe-jafe waaye nag yàlla dafa leen jàmm te ngeen gën koo sellal te gën a jaar ci yoon na kon ñu bàyyi Cheikh Sidy Gueye mu yëkkatiwaat ay bayit ci xasida incha allah rek ñu jéem a yëkkati jataay bi incha allah rabbi yasuru rasulallah yuxaatim bi mawlidi yadumu lana bisran yafi xayra mawlidi yasuru rasulallah yuxaatim bi mawlidi yadumu lana bisran yafi xayra mawlidi waxaani ilaahi kul la durrin bi jaahiman la dara xaati doo nalaqin wa mufsidin
محمد المختار لم يأتي مثله وليس يجي مثل لا نعم زيد مرامي من المولى أتاني بلا أذن بجاه سفي العالمين المحمد وثقت برب العرش عبدا له بي وما سال قلبي بي رضا ذات خيدي لخير البرايا من خلام بسارة ولي خاد تنسيسا بنفس تهتدي دعني إلى إخيار إذا سار كونه لخير الورى صرفا هوى كل سودد هدياتنا تسفو لدى الله سرمدا وعنا مهداه إلى خوف سدد هوى انتهى للها قوى الحق ديننا بإقدام رشد عدا كل مرصد إلى خيرنا تنهو مفاسد كلها وتنهو لنا الخيرات من خير منجد سببت لخير الله ما لم يلق بي وسبى لخير الدار مولاي عزدي إلى الله بالمختار وجهت ما بي هويت سلالا سافيا خير مولدي إلى الله بالمختار وجهت ما بي هويت سلالا سافيا خير مولدي آمين يا رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين هدي سيول القديم jërëjëf Cheikh Sidi Gueye Muxtaar ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci njàngam xasaayid yi kon mbokk yi ki ñu doon dalal tey mooy Cheikh Sidi Gueye Muxtaar di jànkatu xasaayid dëkk ci Touba waaye féete fii ci Ndakaaru di wax mbokki taalibe yi mi ngi noonu képp koo xam ne yittewoo nga ko rek wala yittewoo nga numéro téléphone am incha allah rabbi dana ko joxe Cheikh Sidi Gueye sa numéro téléphone ku ko bëggoon ngir bëgg laa jot waaw sama numéro téléphone bu dee orange bi la 77 939 58 92 waxaat ko 939 58 92 bi ci des bu dee bi nga xam ne moo WhatsApp bi mooy Tigo bi 76 128 60 70 mi ngi noonu kon Cheikh Sidi Gueye jànkatu xasaayid képp koo xam ne soxla nga ko mën ngaa jaar ci jumtuwaay yooyu fii ci fàttali sunu diine TV Cheikh Sidi lan ngay tàggoo ak lan ngay wax mbokki soppe yi ak xarit yi nga xarit ñi ngi lay teewul ak di la seetaan war a vidéo yi war a dem ci ñoom lan nga leen di wax incha allah rabbi waaw xanaa di ñaanalaat ñëpp jàmm rek te di ko sàkku ci ñëpp di wax ni kat soppe yi moom wax dëgg yàlla amuñ lu dul ñoom te buñ sañoon it wax dëgg yàlla fu ñu toll dañ leen di bégal waaw ndax it jàpp nañ ni xasida yi ñu yëngu guddi ak bëccëg moo tax ñu sopp ñu sopp googu gi ñu sopp tamit gisuñ ci suñ bopp benn yoon lépp dañ koy delloo Serigne Touba ndax am naa ci yaakaar ni wallahi asim bu ñu xëyoon dégg ni Sidi mi ngi ci leneen lu dul xasida yi ñu bàyyi ma te fii may wax ak yow nii
wallahi naa si am na ñoo xam maa ngi déggante ñoom te gisuma leen barke Seexul Xadim ba ci Facebook bi ñoo xam ne dañ lay gis rek ni la sëñ bi sa numéro laa soxla di déggante yow fasante yow kóllëre ba ci màggal gi rek feeñ na ci ñoo xam ne ñëw nañ ba sama kër wallahi naa si Facebook rek lañ xamante woon barke Seexul Xadim kon nag loolu li ko waral ñun dañ koy jàpp baax téye ko mooy xasida yi ba suñu yéene daal nekk ci loo xam ne ku ñu ci day gën a accam te kenn dañu gis ba xeeb ñu donte ndaw lañ tamit donte tamit xëy na suñu programme tax koo bëri noonu waaye sant nañ yàlla bu baax ndax it toll nañ ci foo xam ni nit mag nañu te amu ko ci kon dañ koy sant yàlla dëgg la ndax dañ ni nit ki chaque jour del xool ñi nga xam ne yaa leen tane te bañ a xool ñi nga xam ne ñoo la tane ñun nag ci loolu la ñu dox kon nag ñi ngi ñaanal ñëpp jàmm di ñaanal Serigne Mountakha mu yàgg fi lool barki Seexul Xadim waaye Serigne Sidi yow mi nga xam ne da ngay sama turandoo ba noppi di def émission bi dalal ñu ci loolu lañ ci am mbégte lool jërëjëf ndax lii sa oyof moo tax nga koy def ndax yaakaar naa lu waay gàtt xam-xam dina dégg Cheikh Sidi Al Mokhtar Diagne dëgg la ndax lii ngay def wax dëgg yàlla dafa kawe ci ñun ndax koo xam ni suñ borom da ko bind muy borom cër waaw jàng alxuraan ba wattu ko am xam-xam di ko xamle di def ay émission yu am solo di yeete bañ ko ba site bi yaa ngi ko tuddee fàttali suñu diine loolu rek doy na sëkk kon lii rëy na si ñun kon nag boo ñu woowee ci daara ji dalal ñu ci loolu wax dëgg yàlla kawe si ñun lool dañ lay ñaanal site bi mu bokk ci site yi gën a kawe barke Cheikhul Khadim loolu lañ lay ñaanal baax am nañ ci yow mbégte lool jërëjëf Cheikh Sidi ni nga ko waxee moom rek moo baax ndax woyof taalibe rek lañ xam ci moom ak dëggu kon ñi ngi ñaan fu nga bëgg a yegg ci njàng mi yàlla na fa suñu borom yeggale Serigne Khadim Gueye mi nga xam ne moom ngay roy yàlla na nga jaar ay tànkam la mu mokkal nga mokkal ko la mu man nga man ko barke xasida wàcc si sa kaw kon ñi ngi lay sant bu baax di la gërëm di la ñaanal yàlla yokku la te wéral baat bi te defal la tawfeex ak taysir kon mbokk yi lii moo doon seen émission dafatul xaq fi sunnati xayral xalqi waxtaane borom jànkati xasida yi waaye waxtaane xasida yi ak seen i jaar-jaar ak coono yi ñu ci jàngoonte ndax dana tax ñu gën a góorgóorlu gën cee bàyyi xel ñi newoon ci yoon yi te daan jaar foo xam ne bokkut ak fi sëriñ bi bëgg ñu wëlbatiku jaar bi neen yoon woo xam ne moo dëpp ak bëgg sëriñ bi kon mbokk yi ñu ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. dol leen jàmm ci Fàttali TV seen bi nga xam ne moo leen di fàttali seen diine yow mi nga xam ne dañuy doog a dab ñu ngi lay ñaan nga abonné te boo paree bës cloche bi ngir di mën a jot suñu ay notification ci bépp vidéo bu ñu dugal bul fàttee aimer partager wala sax commenter ngir jëmmi diine ji ak Fàttali TV seen biy dab seen bànneex